andat ak yeen rek nafarat lenn ci joytu yi nga xamni ak julit war nako saxo kanamu borom xanu taala yu and ak ay toroxlu and ak joytu ci kanamu borom ngir sa borom yeeram la ngir sa borom ñewante la ngir sa borom xol bu tu yermade lolu nak liñ ci tan tay moy la ilaha illa ant subhanak inni kuntu min adh-dhalimin ñaan go xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam fa ma sax sahabi ni len ndax duma len wax la ukhbirukum ala uhadkum riwayat mu len wax lo xamanteni bu wacce ci kenn ci yeen lan moy wacce yeen njaqare lu nek fekken dafa am njaqare wala bala bu wacce lola mu ngi wacce muy mbirum aduna dal muy wergu yaram wala ci sa alal ak sa njabot wala ci sa keur wala ci sa relation doomu adam bu te ñaané yalla dama ko defal tawfiq dama genn ci xat xat yu nekk ñu nekk akay mu ni da ngeen di ñaan du'a u zinnun da ngeen di ñaan ñaan sirna yunus ul yep tan la bonni dal am solo lol nañ ci gor gor ñaan gogu nak imam ahmad ibn hanbal imam hakim param xam xam yep solo nañ ko netal ko seen hadith ko nago ni ñaan gu tel dafa fekkon julit bu nek war ko jël ñaan ko tax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tek ko ci sunu karam.